internet yu wasaare célébrité image yi ngeen gis noonu mooy Ndeye S'y nag boo ko waxee ne Ndeye S'y bu Wally Seck ñëpp xamoon nañ ko borom socc bi donc yëngaloon na Sénégal yëngaloon na àddina à travers son boo xam ne Wally Seck defoon nañ ko bokk na sax du tax Sénégalais yi gën a ràññee son bi de loolu tamit tax Wally Seck daal di koy jël defoon ko maanaam fecckatam waaye ñu toog ay diir yoo xam ne gëjoon nañ ko gis lool mu amoon ay rumeurs yu bari yoo xam ne xewoon nañ fi jarul ñu siy delluwaat Ndeye S'y moomale moo ñëw gis ngeen ko mu daal di sañse yu rafet def ñaari sañse wala ba ñett sañse en tout cas sañse yi macha allah tabaarikàlla rafet na lool Ndeye S'y moomu de moom la doon takk tey jii ñaareel la waaw ñaareel dafay ndaa xew fu mu toll nii de en tout cas Ndeye S'y gannaaw ba rumeur yi bëri jàllee mu daal di si tontu yi mu daal di si esquive donc fu mu toll nii nag ñaareel buru kër wala aw buru kër lay wax ñaareel xaritu jëkkëram voilà Ndeye S'y ñaareel la takk nañ ko am na jëkkër moom tamit envoyé na beneen message nee na moom daal jëkkër jëg lay topp tabaarikàlla boo topp sa jëkkër kañ ngay topp macha allah en tout cas sëy bi yàgg na barkeel nga am si ay njaboot yu barkeel heureux ménage à toi Ndeye S'y Sénégal yi namoon nañ ko waaye dafa fël ak beneen visage quoi visage ñaareel mbokk internet yi wasaare célébrité image yi rafet na trop macha allah encore une fois félicitations à Ndeye S'y waaye pourquoi gisuñu Wally Seck waaye Wally Seck nekkul Sénégal moo ngi France donc peut-être envoyé nekk message wala quelque chose comme ça bu ñu xamee Ndeye S'y c'est grâce à Wally Seck wala bu ñu xamee clip boobu c'est grâce à Ndeye S'y en tout cas félicitations Ndeye S'y